ñu ngi leen di ziar di leen ndokkale ci bés bi ñëwoon fi ànd ak le gouverneur de la région de Louga mu ne monsieur Bouya Amar ñëw fi pour ndokkale leen ci bés bi indi leen ziara ak cofeelu kilifa yi mi ngi ànd ak préfet département bu Louga ànd ak monsieur Djili Wade ànd ak monsieur Kébé bu ARD ànd ak suñ papa ji le maire de la commune de Kër Momar Sarr ñu baal ma mu ngi ànd ak tamit le sous-préfet de Kër Momar Sarr ñoom fàtte ànd ak le capitaine Sarr bu compagnie bu Louga ñu ngi ànd ak tamit monsieur Sy bu service renseignement ànd ak monsieur Biaye bu agriculture moom moo nekkal fii waa agriculture fii si Kër Momar Sarr ñu ngi ànd ak tamit waaw commandant brigade bu Kër Momar Sarr loolu moo formé délégation bi at adjoint au maire waaw le maire loolu laa gis at adjoint au maire yëpp ànd naag staffam le maire ànd naag staffam yëpp adjoint yeeg yëpp ñëw accompagner gouverneur de la région pour mu ñëw indil la ndokkeel ci bés bi ndokkeelu njiitu réew mi kon boog dañ lii pour jàll si kii bi dañuy jox le maire de Kër Momar Sarr mu ubbil ñu waxtaan bi buñ paree ñu jox gouverneur après buñ paree ñu jox la nga ñaanal délégation bi jërëjëf. suñu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ñu may ñu dajewaat jotaay bi tey te yàlla may ñuy fekkiwaat ko daaw yàlla may ñuy fekkiwaat ko ren fekk fii suñu kalif bu tedd bi te kudul yàlla mënoo kon doy na sant yàlla di tàmbali suma nuyoo ci sëriñ bi Cheikh Ilwali Ndiaye xalifa général di kër Cheikh Ahmadou Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax Ndiaye ñu ngi lay siyaar jox suñu nuyoo yëpp ma ak délégation bi ma àndal jox la nuyoo bi nga joxal ñu ko famille Cheikh Ahmadou Ndiaye yëpp góor ak jigéen ci jotaay bi ma nuyu monsieur le gouverneur de la région de Louga Alhaji Bouya Amar di gouverneur boo xam ne bi macha allah sëriñ bi di nit ku yàlla baakal di nit ku yàlla may mu jox doomi aadama cer di nit ku yàlla may ku ne mën na la déglu mën na déglu ku kam mën na déglu ku kamul ñu ngi koy nuyu dëkk sargal ci bisu Cheikh Ahmadou Ndiaye bii tey di nuyu suñu jarbaat suñu doom suñu itam kilifa madame le préfet maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñi mu àndal yëpp ci délégation département bi délégation bi nag gouverneur moo ko jiite xam ngeen ne bu jëkk dañu doon ñëw fii ak monsieur le ministre Moustapha Diop tey président de la république Macky Sall moo yónni monsieur le gouverneur ànd ak madame le préfet ànd ak sous-préfet bu arrondissement bi ànd ak capitaine Sarr ak brigade bu Kër Momar Sarr ak délégation yi ñu àndal yëpp ñëw de la ndokkeel ci turu président de la république ñëw nag kaddu yi nag kaddu man nuyoo la ci man kaddu dalal jàmm ci kër gi en tant que maire de la commune waaye kaddu yëpp ñaar ñoo ko yore mooy gouverneur ak sëriñ bi di la nuyu bu baax sëriñ bi di nuyu sa rakk bi toog Abou Ndiaye di nuyu porte parole bi Sadibou Sow maa ngi nuyu sa doom yi ak sa sët yi fi nekk yëpp di leen ñaanal yàlla may ñuy fekkiwaat bis bi déen ci barke alquran fekk yaa ngi toog sunu kanam yàlla na ko yàlla defal di la kamal ne kii ñëw tey ci turu président de la république neen la koo xam ne kii ñu ngi liggéey ak moom waaye nga ñaanal président Macky Sall li mu yéene ci réew mi yàlla may mu yëgale ko ci jàmm ak salaam ndax ñun yàgg nañu liggéey ak moom liggéey biñ doon liggéey ak moom ba léegi liggéey boobu moo continué kay na am na ñu jàppani sax Macky nekkatul fii waaye ba léegi Macky moo jiite Sénégal
te itam lépp lu nga xamante ne fas nañu ko yéene ci moom lañ koy jaarale. ñu ngi lay gërëm bu baax Njaay. monsieur le gouverneur xalifa bii day nit la koo xam ne kii avant mu nekk xalifa général ni mu mel tey nii la meloon di nit ku baax di nit ku jox doomi aadama cëram di nit ko xam ki ku ne mën na nekk sa sëriñ ñoo ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal taxawaayam ñoo ngi koy gërëm bu baax ci sa kanam di la wax itam ñoo ngi lay dénk ci programme am ak programme famille Cheikh Ahmad Ndiaye yëpp xam naa lépp loo ci mën yaa ngi ko def madame le préfet def nañu CLD pour programme gàmmu bi lépp lu ñu waxoon ak chef de service yi li ci gënoon am problème jafe-jafe yàlla def na loolu rek la bokkoon na ci yoon bi ñu jaar tey pont bi yàlla dogal lépp lu ñu waxoon ci programme bi ci pont bi ci wàllu service yi def nañu loolu te nag nu ngi seedal gouverneur madame le préfet nit la ko kam ki macha allah nit ku mën a déglu soxla doomi adama yi daaw bi nu amee problème boobu dinu waxtaan waaye moo woo directeur général feera boole ma moom ci bis bi la ma jox ñëwal ba ma ñëwee lañ ñëw defar pont bi defar lépp burki dem itam ne comme ça li ko noonu dafa joxe ndigal lépp lu chef de service yi jàppoon nañu fekke ba gàmmu Cheikh Ahmadou Ndiaye bi dara bañ ko gàllankoor bokkoon na ci garab yi bokkoon na ci pont bi ci la sisir waa ICS mu leen pont bi bugg nañ fi ak fan na ngeen nettoyer pont bi na ngeen defar garab yi ba ñëpp mun ci jaar te kenn bañ am gàllankoor la nga waxoon itam ne def nañu jàpp naa ni itam li nga xamante ne moom moo nekkoon ci li ñu war def yëpp kay na délégation maanaam comité d'organisation bi ak porte parole bi ñoom ñoo xam lan moo am ak lan moo amul def naa loolu ñoom daañ ko gën a mottali waaye dala yëgal ne daal à 80% ci li ñu waxoon keroog yàlla def na loolu yëpp def nañu ko kay na li des ci li ma yëgul kay na ñoom daañu wax ndax ñoom a gën a xam programme bi lan moo ci gën a yegg ak lan moo ci yëgul waaye da kamal na daal li nga xam ne moom la ñu waxoon lu ci ëpp def nañu ko ñoo ngi gërëm famille Cheikh Ahmad Ndiaye yëpp ñoo ngi leen di siyaar di leen feddal suñu taalibi ak suñu kolari suñu diggante ak yéen di leen itam ñaanal yàlla gàmmu Cheikh Ahmad Ndiaye bi ngeen organiser ren yàlla na leen yàlla may ngeen yàgg ko organiser di ñaanal sëriñ bi yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam ànd ak wér-gu-yaram ak léppam yàlla na ko yàlla mottali ci jàmm asalaam di nuyu Moussa Sow di ko gërëm ci jotaay bi ndax ñun ñëpp ñu waroon ànd sax duggaale saal bi ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm président de la République Macky Sall ci taxawaayam si réew mi ci taxawaayam kër sëriñ yi motal na lépp yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla gunge ba lépp lu nga xamante moom la soxlaal Sénégal yàlla may ko mu àgg jàmm merci monsieur le gouverneur dañuy ëppal sax wax bi waaye suñu sofeel ci yow sa toogaay ak toogaay madame le préfet moo tax sax kat yi ëpp nii waaye mënoon a bañ a àgg fii sax ñu ngi lay gërëm di la sant ko moƴƴo maa ngi ànd ak sama adjoint maire góor gi Sow ak sama troisième adjoint maire waaw sa jetti Koungheul tan jetta waaw mal ay ne ay dara moom tam ne mooy troisième adjoint maire fekk na fi sama conseil municipal ñu ngi fi toog ci jotaay bi ñoom Ousmane ñoom ñeneen ñu nga xamante ne kay ne ñoo ngi ci biir salle bi di gërëm comité d'organisation bi nga xamante ne mooy umbe gambu gi maa ngi ñaan yàlla lépp mu mot jàlla di leen xamal ne aussi maa ngi fii ci gàmmu bi demuma fenn lépp lu ngeen soxla ci lu ñuy war a def ci gàmmu gi nañ ci waxtaan ak kilifa yi lu ci manqué ñu motale lu ci motoon ñu fekk bi mu gën a mot loolu fi laa ci doon seede allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. di tàmbali sama kàddu d'abord di nuyu baax di ziara Cheikh El Walid Ndiaye muy xalifu Ahmad Ndiaye nga xam mooy xalifu Lobudou di nuyu tamit ak ziara mboolem kilifa diine yi fi toog ak waa Lobudou yëpp ak waa kër moom Momar Sarr yëpp man mën naa ne sama kàddu moom daanaka sax du xaw a gudd noonu parce que monsieur le maire Djimorou Ka li ma wax presque mën naa ne tënk na ko waaw beneen bi aussi ñun comme ni ko monsieur le maire waxee rek ñun nekk ñu lu dul ndawalu suñu kilifa te foofu sax lay tàmbalee d'abord maa ngi indi vraiment nuyoom ak ziaram muy président Macky Sall di vraiment ci bis bi tedd bi muy bisu
bépp jullit fii ci àdduna muy bésu Mawlud di ni tamit nuyoo ak ziara bu monsieur le premier ministre monsieur Amadou Ba di ni tamit nuyoo ak ziara aussi monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ministre de l'intérieur ak de l'ensemble des membres du gouvernement ci bés bu tedd bi muy bésu Mawlud xanaa leen rek comme li ko monsieur le maire waxee rek Cheikh El Walid xam nga tournée bi comme ni nga waxee chaque année ministre maire Moussa Diop moo doon ñëw te souvent aussi da doon am ñaari fan avant gàmmu bi mais ren xam ngeen ne ren président dafa tukki néew woon waaw moo tax man démb ci guddi lañ ma woo xam nga kilifa dina moom ñun bala ñu jóg rek il faut que ñu jot ndigal nañu ngeen dem ñun du ñëw mag te kenn joxuñu ndigal waaye dañuy wax loolu dañuy wax aussi li ñu war a wax moo démb ci guddi lañ ma woo ne ma boo xëyee suba incha allah nga ñëw Lobbudu ànd ak ñi nga war a àndal loolu aussi li muy wane rek mooy ne xam nga démb guddi lu mu xat xam nga président moom nekk fa woon mais taxul ne daal vraiment ordre moom ñoo la ci guddi gi waaw loolu aussi xam nga am na lu muy wane am na lu muy wane loolu aussi waa Lobbudu ñu bàyyi ci xel am na lu muy wane loolu lu am solo voilà benn bi aussi mooy ne ñu ci dañu am mbégte vraiment tey di fi indi tey vraiment nuyoo ak tamit ziara le chef de l'État te li tax ma wax ko monsieur le maire parce que yow yaa ma doy nga ma téema ak madame le préfet ak sous-préfet yi parce que daaw bu fi ñëwee di ko ziara di nuyu ak moom bi mu jëlee kii bi xalifa bi amoon na ay doléance xam nga man moom toujours damay fàttaliku parce que damay bind amoon na ay doléance yoo xam ne xalifa bi jotoon na ko wax benn bi parce que mooy wàllu ndox mi xam nga fa la war a mujjee wàllu ndox bi su ma jumalee day xam nga ne ndox bi moom léegi ñun commencé nañ liggéey voilà waaw d'ailleurs sax su ma jumalee sax bi waa SONES ak waa Sen'Eau ñëwee boo see ñu xaw a yéexal tàmbali sax lu ñu woowee xaw ma ci wolof linéaire bi ñu waroon def xam nga yow ci boppam yaa ne ak il faut ñu déglu xale bi lu mu wax ba pare balaa ñuy xool ndox bi tuyau yi fu war a jaar loolu aussi moo xawoon a total mbir mi moo tax ñoom bi ñu wax ma leen déedéet Lobbudu moom dëkk di dégg la waaw bu doon seen dëkk sax waaw mais fii moom c'est vrai xam nga état buy liggéey day jël wàllu technique wàllu xam-xam mais naa Lobbudu wàllu xam-xam am na solo mais déglu leen li xalifa wax waaw bu dee tuyau yi ak maire lu ñu wax ne bu dee tuyau yi fa la war a jaar nañ xool loolu nu ñu ko mën a liggéeyee loolu taxaw sax mu xaw a yaxtu mais loolu je crois que kooku moom je pense que léegi yoo xam nga waa Lobbudu tamit ñoom xam nañ incha allah dama état bi dina continuer aussi li ci war a def benn tamit mooy wàllu karange parce que capitaine Sarr mi ngi toog parce que keroog aussi sëñ bi waxoon nañu daal vraiment nañ xool ay parties yu bëri loolu parce que capitaine Sarr ak commandant brigade yoo xam nga ne daaw ba léegi am na ay parties yu bëri yu ñuy jot a def fii ay parties yu bëri pour xool aussi naka la ñu mën a tamit doole tamit karange mu def aussi beneen bi aussi mooy wàllu loolu nag monsieur le maire xam naa ne moom du ma ci xaw a sori xam nga Lobbudu moom man ça fait ay at yu bëri maa ngi fi ñëw ndax xam nga Lobbudu boo fa duggee yow boo fa dëkkulee li lay gën a frappé mooy wàllu manque lotissement xam nga dëkk aussi day màgg dëkk il faut ñu ubbi ay yoon ubbi ay site pour loolu mais xam nga Lobbudu bon bu njëkk ba amul lotissement te xam nga dafa xaw a xat xam nga loolu si sëñ bi moom xam naa loolu waxoon na ci léegi nag man nag maire yow ci boppam xam nga lotissement ñun du état moo koy def maire moo koy jiite yow soo paree def lu ñu wooyee alignement ñun par exemple service technique yi nga soxla muy cadastre muy urbanisme ñun pare nañ ko jox la ko ngeen liggéey wàllu alignement parce que Lobbudu ni ma gisee nii wax dëgg yàlla day man de dama jàpp ne fii ak ay at moom il faut ñu xool nu ñuy defar alignement bi ubbi ay mbedd ndax mu gën a yaatu voilà loolu waaw loolu nag am solo mais loolu moom comme maire ci boppam moom la yoon wax boo ko war a jiite ñun la ñu xaar ñun lu si loolu mooy bu soxlaa ay services techniques nga xam ne ñoo koy accompagner ñoom ñëw daal di koy accompagner loolu laa bëggoon rek bëgg rek fàttali vraiment tamit fàttali tamit suñu coloré tamit suñu jofeel tamit vraiment ci famille Cheikh Ahmed Ndiaye parce que cette base moom xam na moom day ñëw bureau souvent waaw yàlla ñu am nañ relation bu am solo vraiment ak tamit famille Lobbudu te loolu si lu koy gën a tamit firnde te xam nga ne daaw jéeg bi fi président ñi di ñëwee di inauguré usine Kër Momar Sarr ñu war a ñëw ci dak bi war a ñëw ci usine bi mais président ci boppam nee na moom du dugg Kër Momar Sarr bu mukk te jaarul Lobbudu waaw su boobu lépp lañ changé waaw vraiment lancé xale Cheikh Bamba Ndiaye ñu koy ziar baax a baax di ko ñaan yàlla xaral ko àjjana keroog toog na président wax lu am solo ci seen biir loolu si day wane rek vraiment cofeel bi nga xam ne moom la njiitu réew mi Macky Sall am vraiment ci famille loolu Lobbudu moo tax yéen aussi loolu bu ngeen xewle rek ñun aussi dañuy taxaw comme ñu war a taxawee muy man muy préfet muy ak sous préfet parce que lépp li fa am rek li fa xew rek balaa ngoon da nga xam da nga ko yëg
te incha allah ci wàllu yoon boobu madame le préfet mi ngi nii c'est vrai que xam naa ni xam nga travaux yi commencé na travaux yi nga xam ne moom la entreprise chinois yi war a defar mu jógee Louga ba Kër Momar Sarr mais incha allah ñoom bu ñu àggee Kër Momar Sarr parce que yoon bi am na leneen lu ci tamit état bi nam ak waa Ageroute mais loolu comme àgguñ ci bu ñu àggee incha allah loolu parce que dina ma yeneen liggéey yu bees yoo xam ne da nga koy def loolu daal moo ne sama kàddu rek Cheikh Aliou Walid vraiment di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam jërëjëf. Monsieur le gouverneur maa ngi lay nuyu ci kàddu sëñ bi di rafetlu lool wax dëgg yàlla jotaay bi bis bu tedd bi bisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kër Cheikh Ahmad Ndiaye muy bis bu mag loolu ci ñun waaye bis bu mag loolu ci yéen tey sa toogaay bi dañ ci bég gis ci suñu bopp lu tax mooy que dañu jàpp ne président de la république moo toog fii jàpp naa ni premier ministre moo fi toog ministère de l'intérieur moo fi toog état bi yëpp mu ngi fi toog tey sa ñëw bi wuutewul dara ak ñëw ministère bi fi doon ñëw lii rek lañ doon xaar ci président de la république mu def tabax délégation boo xam ne tàmm na ñëw fii miin nañ leen ci dëkk bi taxaw ngeen ci région bi ci département bi ngeen ñëw fii tey toog indi kàddu président de la république sëñ bi kontaan na loolu loo buddu kontaan na gis nañ suñu bopp donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax tàmm nga ñëw ci kanam kilif bi nga toog mu wax soxlam nga dox ko defee ko comme ni mu waree burki dem rek jokkoo nañ bi gàmmu bii di waaj li nga ma waxoon yëpp am na di sant madame le préfet de département macha allah nit ku baax burki dem lañ def CDD ak moom mu woo élément yëpp ñu jóge fii ñëw maire ñëw autorité yëpp ñëw mais bi muy wax ci gàmmu bi ci jafe-jafe gàmmu bi dafa insister te li mu insister woon yëpp mu teg ko ci table bi gis nañ ko ñu ngi lay jaajëfal bu baax te waxoon nga ñu ne li ngay def yëpp soo paree da nga koy teg ci table gouverneur mu validé yëpp noonu nga ñu ko waxee woon bi mu woowee gouverneur ñu waxtaan ci mu ne ma comme def ngeen CDD ak madame le préfet mel na ne maa ngi toog li fa nekkoon yëpp danañ ko toppatoo loolu ngeen ko defee ba pare itam def déplacement bu mag bii ñëw toog ci kanamu sirif bi wallahi jàpp nañu président Macky Sall mu ngi fi toog parce que état bi mu ngi nii dara desul lépp lu ngeen wax moom lay président di def lépp lu mu fi soxla xam ci yéen lay jaar donc yéen ay moom di nuyu sous-préfet Zeba danaa ko sant ci kanamu kilifa yi lu tax ma koy sant wallahi al azim lépp luy dugg fii danaa wax ak moom téléphone ñetti yoon ñaari yoon juróomi yoon xeebu ma benn yoon lu xew ci àddina bi dana woo mu ne ma Sadibou sëñ bi lii gan bi lii liggéey bi fii la war a toll depuis bi mu fi ñëwee ba léegi surtout nag gàmmu bi fan yi liñ jokkoo def bari dama lay sant monsieur Ba vraiment homme d'état nga te nit la ku yem fi mu war a yem koo xam ne doo ko dépasser parce que fi mu la yemloo foofu nga yem ci dëgg rek lay dox maa ngi lay ziar bu baax vraiment di la sant ci bis bu tedd bii di sant capitaine Sarr ñu ngi lay sant bu baax mënuñu leen fay ndax que tiim bi ngeen ñu tiim di ñu déglu di ñu saytu di seet suñu kaaraange macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax le commandant de brigade yàggu fi de waaye wallahi mu ngi mel ne def na fi 1 an ñu jokkoo may woo yónnee ma ay nit démb rek ci suba si woo na ma ñu tase si tante bi mu visité dëkk bi ñu ànd bi ci xalif bi toog nañ fi lu yàgg man ak moom ak xalif bi wax nag ci lu ne donc maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax vraiment di sant ñoom biyaay
di sant délégation bi ngeen àndal yëpp di jóg Kër Momar Sarr et autorité yi fi nekk yëpp xëy na am na ñoo xam ne xaw ma seen tur di sant monsieur le maire keroog ñoo àndoon ci CDD bi moom itam mu insister wax jàpp ci wane cofeelam moom fii la dëkk monsieur le maire passé na fu ñuy taxaw di ko wax lii la ak doomu sëriñ bi la dip sëriñ bi nekk gul xalif donc ñu ngi lay sant bu baax monsieur le maire di wax ne rek Lobbudu ñun soxlawul ñu taxaw di leen wax lii lañ soxla wala lii Lobbudu seen Lobbudu la lépp xam ngeen ko fii te macha allah bariwul sax soxla xëy na ku nekk ci àddina dana am soxla mais vraiment taalibe yi defar nañ lépp soo gisee tante bii monsieur le maire de la Mbane moom moo ko tànt defar lépp jël à charge benn comité defu fii dara ku dul moom dafa jël lépp loolu dañ koy sant yàlla xam ne si dëkk bi ñu ngi koy déglu di ko saytu taalibe bi di ci def seen mëni sëñ bi aussi nit la koo xam ne dañ koy jaajëfal di aussi di ko jéggalu parce que 96 ans macha allah jàmbaar la foo ñëw fekk ko mu toog ànd ak yow chef du village Alaaji Aboubacry Ndiaye mun nañ ko wax sax Abou Cheikh Ahmad Ndiaye parce que loolu moo ëpp doole chef du village donc Abou dañ lay nuyu di la sant di la gërëm léeg-léeg da ngay wax rek fekk cofeel moo tax nga wax mais xam nañ la xam nañ li nga bëgg ak sa yéene ak lépp xam nañ ko donc maa ngi sant premier adjoint de maire Gorgui Sow di sant Serif Maoul ay nayin di sant taalib yi fi toog yëpp di sant doomu sëriñ mi Gorgui Ndiaye maa ngi lay sant saat bu malayin Cheikh Ahmad Ndiaye mu ngi fi xam maamin moom conseiller la Lamine xam naa miin ngeen ko madame le sous-préfet sa xarit la moom moo nekk ci gannaaw sëriñ bi di dow ku sonn la sous-préfet xam na ci dara maire xam na ci dara moo nekk di tourner guddi ak bëccëg waaye lii gën a wér te wóor mooy sant nañ son excellence monsieur le président de la république wallahi doomu dëkk bi la lu ne def na ko fii di sant aussi Amadou Ba di nangu aussi choix bu mu def parce que nit soo àndee ak moom choix bu ko defee teg ko sa kanam rek danga koy nangu dalam teeyam yaram bëgg réewam fu mu ñu présenté ci àddina bi bu ñu demee ñu kontaan donc vraiment ñu ngi leen di jaajëfal xam naa su fekkente ne am na lu ma bàyyi maa ngi lay ziar bu baax Cissé maa ngi lay nuyu bu baax nit ku tàmm administration nga autorité bu fi ñëw ñu gis nga ànd ak moom loolu am na lu mu tekki ku gis loolu rek xam ne da nga fees sa place nga mot li nga doon donc dañ lay jaajëfal di la sant di sant BMS aussi nit la koo xam ne doomu dëkk bi la nit ku dal ku teey donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëñ bi maa ngi jéggalu ci kàddu yu gudd yi waaye bu fekkente ne am na lu ci ñàkk ngeen xam ne nit moo motul mais bëggoon nañu wax lu gën a rafet li ñu wax te maa ngi sant ñëpp di ziar ñëpp di xaar rek bu fekkente ne sëñ bi am na lu mu ci bëgg sànni Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim maa ngi jéggalu yëkkati sumay kaddu ci kanamu kilifa yi waaye dafa mënul ñàkk rek ndax kaddu yi ñu fi yëkkati yëpp biñ koy nas bokk naa ci ñi teew woon jotaay yooyu kon foog ma am loo xam ne dinaa ko ci seede maa ngi jéggalu monsieur le gouverneur madame le préfet sous-préfet bu Kër Momar Sarr monsieur le maire Umarou Ka macha allah di nuyu nag sama papa yi fi toog yëpp li ko dale ci xalif bi ba ci Cheikh Aboubacry doomu Cheikh Ahmad Ndiaye ba ci saat bu mal ay nii di nuyu nag kenn tamit ci ñun muy mal ay nii doomu Cheikh Dawoud ku ne xam na Cheikh Dawoud diggante mag Cheikh Ahmad Ndiaye tarbiyu bu mag la moom bokk na ci taawu Cheikh Ahmad Ndiaye ci ñuy tarbiyu kon mënuñ koo ñàkk nuyu moo nekk nii mu ngi toog fale ci Mbambilor waaw monsieur le gouverneur ñu ngi sant yàlla bu baax di la sant kaddu yi ñu fi yëkkati yëpp jëmale ko ci yéen wallahi dëgg la
man maay doomu xalif bi di ànd ak ñoom fépp fu ñuy dem xëy na ñëw guma ci yow wala waxtaana guñu waaye jox nañ ma sax sa numéro insisté naa pour woo la madame le préfet moom xamante nañu ak sous-préfet Kër Momar Sarr Ba maa ngi nuyu tamit commandant bi sunu commandant bu bees bi ak capitaine bi bàyyiwuma kenn maire nag foog ñu sant ko ci lo budd ndax macha allah fépp bu ñu dégloo kàddoom rek dañuy bëgg ndax day nekk kàddu bu rafet kàddu bu neex a dégg xëy na nag dooleem motewul ñun fi ñu bëgg àgg waaye xanaa dañuy ànd ak moom rek tallal leen loxo ngeen gën ñoo jàppale moom la fi yàlla teg tey mu nekk sunu loxo gis nañu taxawaayam tamit lii ñu nas yëpp biñ koy nas ci sunu kanam la mu nekk tamit ay pas-pas yu am solo te motale ngeen ko dinaa bi ma ñëwee wax naa suma pap lépp lu ñu nasoon yàlla def na teg na ci seen bët loolu def nañ lépp kon ñu ngi sant yàlla bu baax di leen sant lii moo nekkoon ay témoignages yi nga xam ne mënu ma ko ci woon ñàkk def asalaamaaleykum wa rahmatulah. li mu ci njëkk wax rek mooy mu ngi sant monsieur le gouverneur mu ne mu ngi leen di sant di leen ziar non na def ndànk mu ne préfet yi fi musa jaar waxul kenn ci ñoom bon mais moom de kii def koy béral cant wax dëgg yàlla ñi fi doo nekk amul woon ak ñoom relation ki mu amal relation ku mel ne moom amul yo Allah yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla jàppale o garɗo ki wettanma o garɗo ki wet mu ne sëñ bi mu ne mu ngi lay béral cant mu ne waaye cantam ak yow mu ne du tey la commencé lu jiitu tey la mu ne mu ngi lay sant bu baax a baax di la naw di la ñaan mu ne li nekk ci yow ci cofeel ak yëpp xam na ko ba do avanti moƴƴi